أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وآوني في هذا اليوم بلا طرد أبدا إليك مع كل ما يسرني ويقربني إليك يا ودود وتقبل مني هذه الأبيات التي أخذتها من قولك يا واسع إن الله يبسط رزق لمن يشاء maanaam wërsëg moom du caa génn xaalis rek mbaa ceeb mbaa dugub mbaa areen mbaa sëb mbaa mboq mbaa bele déedéet wërsëg moom ci lépp lu la yàlla di baaxe lu mën a doon waaw moo xam ci gis mbaa ab dégg mbaa tànk yu tala dox mbaa loxo bu tala jàpp mbaa gémmiñ gu tala ŋa waaw mbaa bët yu tala xool maanaam wërsëg moom lu la yàlla di defal lu nekk la wërsëg la waaw ku tedd ki nag ci fukk ak ñaar yii nga xamante ni bii nag mooy laa ilaha illallah waaw moo wax yàlla ni ko allahu li wajjaha afdala saman fil ashri wat na tey ni rada li zaman yàllaa ko notal jamono di yàlla doon jaayanteeg moom prix ba mooy saytu gi mu ko saytuloo fukki xaraf yi ak ñaar di laa ilaha illallah moo tax mu wax ne nabastu fihi al ashra wasnatayni wa jaadali minhu bi jannatayni du dara lu dul ajjanay biir ak biti wala ajjanay teeg ëllëg wala ajjanay teeg suba wala ajjanay ren ak déwén waaw jannatayni loolu képp lay doon mu wax ni itam yàlla daf ko teral ca géej yi mu doon traversé waaw ba noppi dox digganteem ak dee ba noppi jox ko prix nag li nga xamante ni bi mooy njotug jigéenu xóorul ay niye ca àjjana ku tedd ki moo wax ba tey ni yàlla dafay xaritam di soppeem liggéeyloo ko ci yonent bi liggéeyloo ko ci téeréem bi di alquranul karim moo tax ni ci la ko ci liggéey boobu ci la ko terale liggéey bi muy liggéeyal yàlla ci yonent bi ak alquran ci la ko yàlla terale nag teraanga joo xam ne yàlla mi nga xam ne du deñ di teralaate ku ko soob moo tax nee na ku tedd ki nag nee na ci laa amee la ma sàkku ba amaale ci lu ma sàkkuwul ci la waxee yàlla yi ni ko yow mi nga xam ne yaa nekk fépp te yaay buur yaa ma jox lu gàcceel la nga jox waa nguur ñii nguuru maanaam les chefs d'état la bëgg a wax ak les rois muluk yeeg umara yi ak ruasa yi suñu mu wax ko tedd mu wax boroomam ni ko nag yaa ma jox loo xamante ni bii moo gàcceel ñoom la ñu am waaw ndax ñoom la ñu am ci seen diggante dañuy cey xiiroo ak ŋaayoo ak a béjoo par rapport ak man li ma am nga xamante ni bi dafay ñoŋ loolu ku tedd ki wax ko boroomam waxoon tubaab yi ni leen itam mulku ilaahiya gadan li saati nguurug sama borom gi ëllëg man lay ñeel te boobaa luy lore du ma jege loolu la waxoon tubaab yi waaye dafa waxoon itam ku tedd ki ni képp kuy sàkku nguur ci tooñ buur yaa alak sa bopp man talabal mulka bi zulmil maliki fa xadd nafsahu li xusrin muhaliki waaw yóbbee nga sa bopp ci alkande joo xamante ni bii day ànd ak perte waaw man talabal mulka bi zulmil maliki fa xadd nafsahu li xusrin muhaliki loolu ku tedd ki ma ko wax moo tax ñun nag léegi comme dañoo jóg di waajal coalition xarnu bi ñun diiwaan ñun xisbul xaq ñun alxadimiya ñi niy njëkk a tàllal loxo mooy 3 millions d'électeurs yi nga xam ne dañoo absteniroon ci intixabaat yi weesu ñooñu la ñuy njëkk a tàllal loxo ndax am na lu tax ñu abstenir
3 millions d'électeurs dafa bari waaw ñu ngi leen di tàllal loxo ci projet de société ku tedd ki di Matlabul Fawzeyni ndax dañoo bëgg doxinu réew mi soppeeku moo tax ñoom la ñuy njëkk a tàllal loxo ñu ñëw adhéré ci coalition du siècle ba noppi nag di wax sunu mbokk yi murid yi di leen fàttali ni leen luy jot na waaw fi ñu toll nii waa réew mi am seen fulla mànkoo ci def projet de société ku tedd ki cëslaay def ko dalil def ko réceptacle dafa jot waaw néew ñu dañuy exclure yi fi xew de yi fi tubaab yi indi waaye dañoo am lu ko gën li ko gën nag nañu ko génne jot na sëkk pour ñu génne ko 2024 tey bu ñu fàtte ne 24 mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñaari 12 la waaw 12 ci biir 12 ci biti spirituellement temporellement loolu it nañ ko bàyyi xel bu ko defee sama waa ji nag li ma koy conseiller muy président Macky mooy bu fekkee dafa bëgg a bokkaat ne dem ba ca sëñ Muntaxa ne ko kat man yaa ma ne woon ku tedd ki moo la doy ca man moom nga ma dénk te constitution bi may na ma nekkaat fi kon dama bëggoon nga feddlil ma loolu gën ma koo dénk ndax ma mën a eggale sama yéene bu ko waxee jaanam wàcc bu ko sëñ bi validé rek ñun pare nañ na fekk ñu taxawal coalition du siècle bu ko defee collaborer ak moom ci ay conditions bi jiitu mooy projet de société ku tedd ki mu accepté ko bu ko accepté ba noppi nag profiter waxtaan ak nattangoom yi nekk Afrique ñoo xam ne Afrique kat wax dëgg yàlla am na un Africain un saint de Dieu waaw un chef des savants boo xamante ne bi ma wax ne savant yi bu ñu nekkee savant ba noppi nag ci la ñuy soog a ñoom ba doon seen escalier waaw ñoo xam ne nag kon doctrine bu bees am na réceptacle am na boo xam ne bu ñuy tuddee Matlabul Fawzeyni waaw loolu bu ko defee ñun wax dëgg yàlla murid nag ñetti murid la ñu dafa am murid sadiq wa nabil aspirant véridique ak aspirant véridique et intelligent ñetti ñooñu waaw waaye benn catégorie bi képp bu ñu àndee rek bu ko defee dal di bu intixabaat amee ñu jàll dès le premier tour ndax itam loolu Sénégal yi yëpp ci sawar ni kat léegi Sénégal seet nañ ni kat comme am nañ lu gën lii fi tubaab yi indi nañu ko jël def ko mbànd bu ko defee nag jël li tubaab yi indi nag def ci mbànd mi waaw waaye mbànd mi moom na africaine na sénégalais waaw nekk réceptacle te itam ñu bëggoon na yee sénégalais yi ci lenn li ñu naan murid yi dañoo minoritaire déedéet fi ñu toll nii sénégalais yi bu ñu doon 20 millions murid 12 millions yi murid lañu te loolu la kenn xamul te ku weddi demal ci ña koy saytu waaw murid yi fi ñu toll ñoom majoritaire waaw man nag majorité murid yi doy na ma sëkk ñun alxadimiya ñun Hizbul Haq wa salaam ala man taba al huda